kii mooy Cheikh Sidi Lamine kii mooy borom 44 ans zéro faute 44 kii ans moo zéro toog ci faute. xilaafa gi ëddu dum moo toog 44 ans kii mooy borom étage ba ca Ndiassane étage bu am 313 chambres di li mu jëy sun 313. waaw nga def ko des années 50 nga tabax étage bu mel noonu ca Ndiassane ku ko xool rek waaru est-ce que moom parce que di dox di waaree maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ko ku la gis waaroo ko gën di dox di waare. ku la gis waaru moo ko gën déggati naa dëgg. kii mooy Cheikh Sidi Lamine soo ko gisee rek sa xel dem ci yàlla est-ce que kilifa diine mësu koo yab kilifa aada mësu koo yab ku am personnalité ngi nii kii bi mu toogee lépp moo ko yoral boppam dafa def ca Ndiassane groupe électrogène boo xamante ni mooy alimenté dëkk bi kii bi mu toogee def ca Ndiassane ay forage yoo xamante ni moo ko defal boppam fa tabarakallahu moom Cheikh Sidi Lamine kii moo yar njaboot gi fu waay nekkoon mu jëli la leen di kii moom moo yar njaboot gi ba nga xamante ni waa réew yabuñu ko waa bitim réew yabuñu ko boo ko séenee da nga koy ragal soo ko jigee rek ñeme ko ngir moo doon maamam yoon ci yàlla Muhammad lépp loo xamante ni nuru na caaxaan boo ca duggee da ngay defe ni moo gën a tàng safara waaye lépp loo xamante ni luy jariñ l'islam la moo gën a nooy luy nooy moom Cheikh Sidi Lamine ñuy dellu di ko ndokkeel di ndokkeel xalifaam Cheikh Sidi Muxtaar ibnu Cheikh Sidi Lamine ndokkeel njabootu Cheikh Sidi Lamine gépp nuyu mboolem njabootam maam Cheikh al Khalifa soxna Aïda Serigne Adama ak njabootu Cheikh Sidi Lamine ñoo ngi ziyaar ñëpp. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube BestNet. BestNet au cœur des événements.